asalaamaaleykum di ñaanal kii yàlla xare ko àjjana ak nit ñi nga xam ne ñoo feebar yépp yàlla wéral leen nit ñi fi des yàlla yàggal leen. gis ngeen lii nag ay hope ne jàngee ngeen ci lii yéen waa askan bi soo gisee man may xeexat yi yépp pour askan bi xam respect ci jigéen góor ñi mel nii ñoo bari moo tax kenn xamut góor lañ kenn xamut luñ dox moo tax duma leen di respect góor gu yeb jigéen fa bari façon du façon yi aadama yi mel ni ko ba lakk wu si butu de déedéet façon yi géej yi du yooyu rek de xam nañ ñeneen ñoo xam ne ñu ngi xamee jëmmi góor nuroo góor te ñoo yeb jigéen baraw kii gis nga kii yeb jigéen bi ne ci moom moo tax xàmmeewut jigéen juy dund ak jigéen ju génn àdduna jigéen la moo tax mu ñëw def kii li mu ko def nii li ennemi sax du ko def xanaa ennemi bu soxot gis ngeen nag kii xam nga tax lii dal ko suma xàq ko daal gis ngeen fii xatam ba Wally Seck nit ñi doon ko woowee ay tur ndi mu ngi soloon mbubu muuma mbubbam góor yi sol góor yi dem ak góor seen façon mbubbi couleur boobu noonu mu soloon xatam noonu ba nit ñi doon ko mbamm noonu nit ñi di ci wax mu nekk current affaire nit ñi di ci wax te man may wax si current affaire ma ne ko Wally Seck soo bëggee xam jàmm nit ñi xam jàmm ngay ba sa manière yi def sa baay ni mel ak yeneen woykat yi niñ mel solu góor manière góor gi nga dox su ko defee nit ñi bàyyi di la wax lii nga mën a xam jàmm nit ñi am jàmm ndax saa buñ la ko waxee ngay ñëw mer di wax di weddi sa fan si mer nga ñëw solaat leneen defaat leneen nit ñi wax xam ngeen nu muy defaat yi yëpp nañ waxante dëgg ma wax ko loolu te saaga xuma ko ndey waxuma ko lu bon génnewuma sekkareem comme kii nu mu def ñi lu muy def di ko def ni mu nekk ko den affaire askan bi yëpp di ci wax comme ni askan bi yëpp di waxee ci li mu def ni loolu rek la woon mu ñëw saaga ma ndey ne man maa yeb Wally wala maa bañ Wally moom mooy ko baax ko bëgg Wally mu ñëwaat di xas Titi ne Viviane moom mooy bàyyi Titi moom moo dàq Titi moom moo gën a mën a woy Titi te Titi bëñam yu bon yeeg wéyam bu bon bi solo bu bon bi nangam tuutil ko daal fàtte ngeen wéyam bu mujjee génne noonu boo ko laalee mu tuutil bu bon ba képp ku do gor ku ne boo ko gisee sa yaram daw boo xamul Titi sax Titi bu doon sa doom wala do sa rakk wala sa xarit wala sa mag wala jos nu mu doxee nit ni yow buy jigéen wala góor di nekk si musique di wëy ak musique ni mu méttee te naqadee xam kër ya surtout ku gëm sa bopp nag tey wëy te Titi koo gis xam ne fa gëm boppam dañ waxante dëgg léegi nag surtout jigéen loolu nu mu naqadee moos jigéen ji gëm sa bopp man xam naa si dara fa naqadi opportunité yu bari ngay ñàkk Titi di wéy di motiver gune yi ci gëm sa bopp du leen di motiver wéy leen rek te ñàkk seen dignité mu ñëw jël Titi lonk ko di ko xas ne Viviane mooy ku baax ki mooy ku mën a wéy ki mooy ku mën a solu ki mooy ku mën a lii ma ñëw ne ko yow de su fekkoon nit ñi fañ jël Viviane saa wu Titi génnee woy ñu naan ko Titee sa baay yow tubaab yi ngay toppandoor ak yow kenn xamul li ngay niroog sa bëñi poosé yi ni màggatam tubaab maanaam di ko tuuti ku doon def loolu du la neex su fekkee nga ne nga koo bugg te yow yaa ngi indil Viviane ennemi yaa ngi tax nit ñi bugg Viviane ak nit ñi bugg tuuti wala ngay tax nit ñi di xalaat Titi wala ngay tax nit ñi di xalaat xaaral ma bugg Titi wala xaaral ma bugg Viviane instead of nit ñi jos bugg leen ñoo ñëpp comme man ami def bés bu ma demee ma nga xam ne may wax pour xalaat ak opportunité yàlla bu ma mën a tee wax ndax su boobaa yelloowuma ko ndax ñu suñ askan bi fañ dund coono te fañ jëm ku ci tiitut wéroo te soxot nga te gune yi di juddu ñu continuer di jur doom ba tey ci askan bi ndax gune yi yelloo nañ loolu rek a tax may wax de su fekkoon fañ ba jur doom ma xam ne fax ba nañ waaye ñu ngi continuer di jur doom surtout góori askan bi buñ la takkee feek juróo doom duñ kontaan feek juróo góor duñ kontaan wala jos jur doom yu bari surtout góor te góor gi ngeen di laajte sax yéen ñu bari mënu leen koo xamee ndax yéen ñu bari ngeen di xamee doom di sàgganee ndey ji di sàgganee doom ji muy góor wala jigéen ba tax gune yi màgg di jamante paakaaka xaalak seen bopp loolu laa doon def topic démb sax muy bitim réew fii muy Afrique yëpp ndig seen baay yu bari ñoo leen di sàgganee xamuñ seen jot yar doom du caaxaan that's another story waaye askan bi li tax sama maas yi di wax ba ngeen di leen bañ di leen report di leen wooyee tur
di leen xooxee bon ba pare dem si kii promote yëpp jigéen ak toroxal askan bi ngeen di ko xooxee ne mooy seen baay moo fi ne moo xam li muy def just because su taxalee vidéo fay saaga ndey te nit ñi fa ñuy taxal vidéo te duñ saaga ndey because nit ñi ñëwuñ pour saaga askan bi di ko jàngal toroxal jigéen askan bi mën na loolu ba pare xam na loolu moo ko xalaat xàq jooj moo ko toskare kon nag jaru nga di leen jàngal loolu ngay ñëw di leen jàngal de opposite xam naa ne bëgguñ koo jàng dañ lay xéet waaye léegi kii ngeen di promote bëggul liggéeyam bu bon bi lu tax su ko defee ngeen mer loolu rek moo ma jaaxal seen vidéo yu bëri yi may gis ngeen di ko def ci li mu wax nii loolu moo ma jaaxal tam leer leen ne kii bëggul jigéen ak nit ñu mel ni moom tey def vidéo yëpp gis ngeen ko ne bëgguñ jigéen yéen jigéen ñi bañ seen bopp nekk seen number one ennemi sax ngeen di dem seen ñooñu di leen promote ngeen di promote ñooñu ñuy def seen liggéey bu bon bi ba pare suñ ko defee ku leen neexul nag ngeen ñëw nag di wax xam leen ne nag yab jigéen bii moo waral problème yu bari ci askan bi te moo tax góor ñi duñu am jàmm ndax jigéen ñi fii luñ safe ak happy kon nag jigéen ñi danañ def lu ne pour ñu survive moo tax jigéen ñu bari di cagatooka naanaka mandeeka xame ji koy soxot ci góor ñeeka lu ne ñu di ko def because fii luñ safe dañ feel ne nit ñi respectuñ leen loofuñ leen bàyyi foofu ñoom tam ñu def leneen ak leneen pour ñu mun a feel safe and secure ak protect seen bopp te loolu si bari duñ def jàmm moo tax jigéen ñi ku ci xamoon jom ñu bari génnee seen jom gi sànni ko te nag soxot si nag di mexoo ne seen jikko jooj fañ koy jàngal yeneen gune yépp yàq àdduna bi yàq askan bi you know because yéen waa askan bi yéen ñiy seetaan ay vidéo ak a bës yéen a gën a nekk number one ennemi askan bi dan mbooleem kuy def vidéo bu mu war a def ku ne waaye nag ñiy def vidéo yu war a def ñooy ngeen di xas di leen tuutil because ngeen xamee jikko naa fekk oo wat because yéen seen bopp yéen a dee like loolu du ay jinnee koy like yéen ay seetaan ñooñu bu ñëwee du ay jinnee koy seetaan ba pare yéenay ñëw si beneen vidéo boo xam ne fa baax ngeen gis ko ngeen romb ko beddi ko daw bu dul man sax man ñu ma gën a baax vidéo bi ñu bëri ñuy def vidéo yu baax sax fañ si war a boole vulgaire gu bon ak mbiri caga ak something like this just pour vidéo bi jar man sax wax nañ ma ko ba sonn del wax mbiri caga del jàngale laalante gisoo ñi koy def ni leen di seetaanee del def lii del jaay ay fer ak ay becco sooy def vidéo ngay wax waxi laalante jàngal nit ñi ni ñuy laalante soo ko defee nañ la seetaan unreal man ami ku may xaar ma di la jàngal laalante doo laalante ba dee ndax laalante de ku la wax ne mënu ko fay fen xanaa ko bëggut a def rek àdduna léegi bii ku la wax ne mënta laalante fay fen xam na nag suma ay nooni xaj yoo xam ne fa ñuy wax ne man mbiri laalante rek laay wax ku ko wax fay fen man du may wax mbiri laalante lu may wax mooy yenn góor ñu ne ci askan bi te xamee góor yaa gu mel ni seen waaguñ jaale ba tax ñu yeb jigéen bi ko fañ xalaat ne mënaluñ jigéen dara léegi ñuy mere jigéen ji te loolu du folte jigéen mbala góor ñu yoom mbala góor ñu do góor jigéen ba pare plus xamuñ góor yaa plus yoom maasi aadama yi ak ñeneen you know léegi dañuy yeb jigéen just because ñoom ñu ngi mel noonu te jigéen ji loolu du foltam yàllaa ko bindee yàllaa leen bindee noonu du jigéen ji moo ko def jigéen ji bindul leen loolu tax ngeen xeet jigéen just because mënalu leen ko dara loolu dama ko dee wax te dama dee wax ne benn jeeg ci bitim réew gi bum jël góor gu mel noonu bum seeg góor gu mel noonu loolu tax dama ko dee wax te waaye nag man duur ne rek comédien laa de but also dama dee wax suma dëgg waaye dama dee oytu du may toog naan fii ngay laalante fële ngay dugalee nii ngay defee laalante nii ngay defee nii ke naa ku ko wax fay fen man ami du may waxee noonu yabeexuma suma bopp noonu ak suma askan noonu suma doom yi ak suma doomi mbokk yi ne ci askan bi di ma seetaan ak doomi nit ñi in general yabeexuma leen noonu te xañaane leen àdduna bu baax ba di leen jàngal ji koy xaj jooj man ami tux cigarette sax may wax gune yi nañ ko oytu dafa am conséquence jikko yu bon yi xew si àddina si yëpp tout may wax gune yi ñu oytu ko gëm seen bopp focus te xaar te buñ dugg si luñ war a dugg ngir xalal opportunity wala any stupid stuff dana ànd ak réccu dana ànd ak toroxtaande te àdduna ak xalal moo ko jarut xalal taxut a xam jàmm àdduna taxut a xam jàmm xalal terewut a xam life problème àdduna taxut terewut a xam life problème boroom xalal yu bari ñoo nekk ci naqat ak problème fañ la ko du wax rek ndax ñoom ñu bari dañuy rëy duñ la bugg a wax surtout nit ku ñuul bu am xalal waaye soo laajoon tubaab yi wala yeneen xeet fa ñuy def awareness di waxal nit ñi nii wala bind bugg yi xee nit ñi maasi aadam mooy yi nga xam ne fañ lay jege boo xamee xalal te fekk sa ennemi lañ loolu mooy li gën a tuuti ci borom xalal li muy dund xalal taxut a xam jàmm nooy xalaatee xalal ji ak nooy maintenir xalal ji ak tiitaange gi ngay xam di xalaat yàlla bu ma ñàkk xalal ji yeneen ak yeneen lu borom xalal yi di dund soo ko xamoon te yenn borom xalal yi fa ñuy def luñu war a def sax pour xalal ji continuer
ñu xam réccu ak xam ne lii xàq la waaye duñ ko tey muy borom compagnie yeeg ñeneen ak ñeneen that's another story just vidéo baa ngi ñëw jeex bot ñaanal kii yàlla xare ko xàjjana waaye yéen waa askan bi xam leen ne yéen liggéey bi ngeen di promote muy toroxal jigéen li ngeen ciy gis lee ci gën a tuuti